لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. la may jëkk a wax moo di ngeen baal ma baal bi it day ànd ak yërmande yi wéradi ak mag ak kàttan ngoo xam ne gi amatul doole ju mu waxee wax joo xam ne gi sax day am fudda waaye nag wax ji du gudd la ma ci jiital moo di xalifa yi nga xam ne nekk nañ ci Sénégal di xalifa yi lislaam la dara ci Sëriñ Saliou Mbacké sama xarit di sama mbokk di sama kóllëre di doxal dog kóllëre goo xam ne gi dafa doxoon diggante sëñ Ndiassane ak sëñ Touba kóllëre googu ba fii mu ne tey la ko gën a doxal di sant it xalifa bi nga xam ni sama doom la ma ngi nekk ci sama wet di déglu sama ndigal di déglu sama wax di déglu samay ñaan mooy sëñ Mansour di ñaan yàlla yal na yàlla defar Sénégal defare noo xam ne wi defarenu yàlla la xel yi ci yàlla dindi ak naafeq ci xel yi dindi wax lu dul dëgg ci xel yi dindi ab jaxase ci xol yi dindi ak rambaaj ci xol yi su ko defee Sénégal dina ñàkk naataanga gi yëpp li ko def mooy xel yu àndul ak werante bu dul jeex ak naafeq ak wax loo xam ne nekkul ci yow ak loo xam ne lii da nga mën tekkewul dara yal na nu yàlla musal ci loolu nag moom laay ñaan Sénégal def ci seen xel yàlla dimbali leen ba yàlla def ci boppam ci Sénégal ak seeni xel ñu xel yépp jublu ci yàlla ndax gëm yàlla gëm yonentam bi Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom bis ni ki tey jii ñu ko ngénte ci turam Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam te tur woowu màgg na màgg boo xam ne ji doon nañu laaj sax ba xam tur wi lu ko waral keroog ba nga xamee ni yàlla namm na dinga maam di defar adduna bi ba tabax sunu maam Adama di fabug ruu di ko dugal ci biir Adama ruu gi am na téeméeri at dinga maam ci boppu Adama mu tax a dugg sama borom ñu ko dugal ba mu soog a dugg ba mu duggee ba nga xamee ni dinga am agsi na ci bët yi mu xool ci arsh ba mu agsi ci bakkan bi mu ci sooli mu agsi ci gémmiñ gi mu borom bi ni ko ne alhamdulillahi rabbil alamin sunu maam Adama ni alhamdulillahi rabbil alamin ba mu ci soolee
malaayika yi tontu ko ni ko yarhamukallah sunu borom ni aadama tontu leen ni leen yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamii almuslimin loolu ba tey bu ko jullit bi waxee dinañ ni mu jullit yëpp tuyaaba jooju dina ko am foofu nag ba mu xoolee gis seen ars gis ni ñu bind ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sunu maam aadama ni ko yàlla tur wi nga xam ni moom waa def laam yooyu di laa ilaha illa allahu xam naa ni yow rek yaa ko moom mu ne ko yaa rabbi nag wa maa yakunu muhammadin mu ne ko yaa aadama min awlaadika lawlaahu maa xalaqtuka wala xalaqtu shay'an gayraka wala xalaqtu samaawaat wala xalaqtu al-ard wala xalaqtu shay'an maa xalaqtu shay'an illa bi barakatika loolu moo waral turu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam xamees na ko lu jiitu ba muy gane àdduna yàlla wane ni lépp lu mu bind wala lépp lu mu sàkk mu ngi ko sàkk di nga maam ci darajay Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam kon nag lu def ci xol yi rek gëm yàlla ak yonentam def ci xol yi ak juboo ci xol yi ku ci nekk li nga yéene sa bopp ci lu baax nga yéene ko sa moromam jullit